saa yaa ngi nii sëriñ. saa yaa ngi nii est-ce que xam nga ni yaa njëkk a sujjóot ci bagu ren bi. waaw waaw. mais li ma jaaxal réflexion bi nga am affaire bi am rek nga dëpp sa jë ci suuf. waaw kontaan rek joxaat lépp yàlla. bilaahi xam nga mënuma wax sax bàyyi noonu quoi. maa xalaat sama yaay. ah. maire bi nga xalaat quoi. bilaahi. dafa sonn ci affaire bi. bilaahi. ah maire bi fu mu ne moom mu ngi Tivaouane wala mu ngi fan. non non. mu ngi fan. mu ngi village. ban village bi. Palem. Panel. waaw yow Tivaouane nga doon jàngee quoi. waaw dafa sonn ci bag bi. bilaahi. maire bi ah. ak sama pap ndeysaan. bàyyi ma bàyyi noonu quoi yàlla baax na sant yàlla rek sant yàlla kese. mais lan ngay conseiller sa yeneen gars yi nga xam dégg ñu nodd leen. waaw nañ xaar tuuti rek xam nga instant yi affaire yi jeexagul. ma leen di wax ne lépp ñu bàyyi ko ci loxo yàlla rek. mais dama gis ko dal sa dënn quoi lan la. dama kontaan naa trop sax. barke Serigne Ba kontaan naa trop. parce que dama daj lu ne ci njàng mi xam nga. yàlla may ma ko comme ni ma ko bëggee woon kontaan naa trop. billaahi. dama ko laaj sànq posé ko question mu ni bon yaayam la xalaat quoi. waaw mu ni yaayam la xalaat. moo waral ronkoñam dal ci dënnam ma laaj ko lu waral sa yaay mu ni dafa sonn ci affaire bi ak papa. fan nga jugee ñëw Tivaouane. man Panel laa jógee mu ngi bokk région Kaolack. ñaata at nga jàngee Tivaouane. bii mooy sama 4 ans sama 3e laa fi ñëw. mais li ma jaaxal mooy moom mooy ki njëkk a sujjóot ci bagu ren bi moom moo njëkk a sujjóot ndax bi mu déggee résultat bi rek dafa dëpp jëwam ci suuf non kële moo njëkk a yuuxu borom kab bi mais kii mooy 2e bi mu ko déggee rek moom dafa sujjóot. sujjóot bi laa bëgg mu wax ñu lan moo waral sujjóot bi parce que réflexion boobu lan moo ko indi. sujjóot bi lépp dama kaa delloo ci yàlla rek sante ko yàlla parce que mooy maye mooy xañe nga bokk ak say morom mu may la tamit xam nga loolu amoo fayam. parce que ñun def rek lañ am def suñ devoir mais may bu jotee yàlla mooy may xam nga. say étude universitaire ci biir lan mooy doon sa option. maanaam lan nga fas yéene def boo demee université lan mooy say ambition ci wàllu jàng sa finalité jàng pour yow lan la war a doon. loolu parce que instant yi daal xamaguma quoi mbégte mee tax quoi instant yi xamaguma mais yàlla baax na. d'accord sa yaay mi ngi lay seetaan via nos réseaux sociaux parce que on est international. tey boo jàkkaarloo woon ak moom wala nga am message boo koy jox lan mooy doon sa kàddu. billaahi kontaan rek parce que lu ne dañ na ko ci bu may daan ñëw non yàlla baax kon daan dajale ay dërëm mu jox. billaahi non garaaw yàlla baax na. yàlla baax na tur bi nan la. Amadou Ndiaye Diop. merci beaucoup Diop. ok. Amadou Ndiaye Diop ñaari sant nga boole Ndiaye Diop saa def nga lu garaaw boole Ndiaye Diop ban la ci ban moo ci sant bi dëgg. Diop. ah oui pourquoi nga jiital Ndiaye. moo sant Ndiaye. damaa kontaan. billaahi. lan moo la motivé ba nga jooy lan la ndax situation yi nga amee ba la situation familiale maire bi ma doon jàppale ak yàlla mi ma ko may def naa sama devoir ga mais moom mooy maye xool mu neex ko mu may ma sama bag yàlla ma koy delloo lépp di ko sant rek bu baax te sama yeneen gaay ma leen di wax ne ku ci jàllut nga muñ rek xam ne yàlla mooy maye quoi. xam ne nekkul ne loo xam ne da ngaa war a dem jëli ko far force nga am ko da ngay dem defi loolu sa devoir. mais kenn ku nekk am nga nooy tojee sa bopp ji nax ko moom di lan moo nekkoon sa secret ci ban matière nga gënoon focaliser wu. matière yëpp dama doon góorgóorlu ci yëpp. waaw yëpp rek. jàng rek. billaahi jàng rek. kon affaire yi amul ay xam nga plan B plan C benn plan kese la muy plan A. lépp jàng la da ngay jàng rek boo paree nga bàyyi leneen li ci loxo yàlla. merci beaucoup. ok merci. jërë ngeen jëf gars yi gis ngeen ko mu ngi noonu.